mooy waaw Cheikh Thioro. maa ngi lay ziar yaa ngi en direct ci live bi may def nii. nga dégg léegi xibaar bi ne gendarmerie ci lim bu takku ñëw nañ dajji buntu kër Ousmane Sonko teg ko loxo ba jël ko yóbbu ko lan mooy doon sa réaction bu njëkk. sama réaction bu njëkk rek mooy état de Macky Sall état de woyu la. lu tax lii ñuy def nekkutul ci réewum droit ndax mënoo imaginer nit duggee ci jumaa julli si bëtam nga topp ko 2307 di ko film mu ñëw laaj la lu tax nga may film waxoo ko lu leer mu nangu téléphone bi ne la da ngay supprimer film bi supprimer ko dugg biir këram matul une heure de temps ay takk der ñëw embarqué wu tëb biir këram dajji portam jàpp yóbbu loolu xel mënu ko naw. kon day wane ni ñi jàmm taxu leen jóg li may wax patriote di ko wax Sénégal yëpp rek mooy ñi jàmm taxu leen jóg. ñun nag bu fekkente ne da ngaa nekk ci am réew am fa ay droit tout le temps nga gis état bi dara ko xañ yow yaay jóg taxaw kon maa ngi wax Sénégal yëpp ñu jóg taxaw te xam ne fee ñu ko yóbbu ndax li gën a doy waar nee nañ commandant Abdou Mbengue moo ko jiite. bi ñu ñëwee yow nit ki joxoo ko convocation defoo ko dara ñoo embarqué këram ci yenn situation yi mais da nga koy yóbbu loolu xel mënu ko nangu kon ñu ngi woo patriote yëpp ñu jóg taxaw te xam ne lii mënuñ koo nangu te xel mënu ko nangu ndax mënu ko barricade kër ni 155 jours ñëw dindi ko mu jóg di julli ji aju nga topp ko 307 di ko film pourquoi nga di ko film nga film ko muy la bul ma film nangu appareil bi supprimer film bi teguñ ci. teguñu ci dëgg la. loolu xool kat Macky Sall delloo seen xel. duñ ko waaw. léegi est-ce que biñ ko yóbbu mboolem ku ne woon ci biir kër ga dañ laa armé wu ne la bul poussé jàpp yóbbu avocat fekk bul xamul seen situation lañ ko yóbbu biñ ko yóbbu moom seul lañ yóbbu waaw kon bul xam léegi ak après yóbbu gi lan mooy ne ci ginnaaw yóbbu gi ak ci biir oto bi lan lañ ko yiy def loolu xel mënu ko naw. kon daal ñun lu ñuy wax amatuñ ko li ñuy wax mooy na Sénégal yi jóg taxaw te jàmmarloo Macky Sall te xam ne par exemple Macky Sall mi jàmm tax koo jóg am réew nag li Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax mooy bu ñu demee ba ku ne yàq damaa gën a yow ngay fexe ba loo mën a yàq loolu mooy suñu combat loolu mooy suñu discours te xam ne lii xew tey ñun duñ ko nangu tey duñ ko nangu lépp lu ñu ci yoon may dinañ ko def te dinañ résister ba Sénégal yëpp xam na résister. D'accord jërëjëf honorable député. Abonnez-vous Thiowli Sénégal abonnel ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te woo Thiowli Sénégal.